mbokki Sénégal man Ahmadou Diop seen fidèle chroniqueur hebdomadaire ak seen serviteur mooy waxtaan ak yéen ci sunu émission bi ñu tuddee xew-xew réew mi nga xam ne maa ngi leen ko fas yéene defal bu ma fi yàlla bàyyee bu leen fi yàlla bàyyee talaata bu nekk à partir de 17h GMT heure de Dakar soit 19h heure de Paris xam ngeen ko dut leen ko jaawatle ñu leen ko defal à travers les ondes de notre radio Sunu Kër FM, la première radio panafricaine nekk ca Californie muy sunu radio exceptionnelle bu mag bi de renommée internationale kon xam ngeen ne tey talaata 5 novembre 2019 sunu waxtaan wi ñu tuddee xew-xew réew mi am na solo ndax du ma tàyyi di ko wax bés bu yàlla sàkk day gën a am solo buñ koy def sunu réew mi day tànk yi mu nekk baaxut ci sunu réew mi de sunu réew mi day fengale laa fi gis ñoo xam ne dañoo tàggoo ak seen sago te Macky Sall jiital leen waaw te nag loolu nag wax dëgg yàlla il faut ñu jóg ci nag li nga xam ne daal moo fi nekk li raam ci ñag bi la jëm waaye nag ñun dañ naan dañuy maslaa ba bu yegsee day nekk médecin après la mort war nañoo xippeeti gis nanu te gisati budul benn budul ñaar waaye nag daa mel ni que dañoo gumba loolu moo tax li fi nekk rek di fi nekk depuis 2012 ba tey jii une justice soumise et aux ordres s'écarte dangereusement de son chemin présumé n'est que le jouet et aux attaches d'une bande de malfaiteurs ki koy jiite mooy Macky Sall loolu day moo xew ci Afrique moo tax Afrique tardé ñi gën a nulaar ñi gën a mën a wor Afrique ak ci Sénégal moom la ñu jiital maanaam les médiocres de référence font l'histoire à la place des bons minoritaires loolu moo fi am créé décret présidentiel ci la liste même une justice des courbettes justicier la ñu nekkuñu justice cour de répression de l'enrichissement illicite décret présidentialiste Macky Sall noonu loolu mooy démocratie am te état bu Sénégal booba Macky Sall kenn xamu ko état bu Sénégal dafa am arsenal juridique Macky Sall bàyyi ko fi di seet njëriñam ñu bàyyi ko ci lu nit ñi gën a wax mu gën a yokk loxoom di seet njëriñu boppam muy une cour martiale unique au monde digne de la Stasi conflit d'intérêts manifeste illégal juridiquement moralement cliniquement et politiquement une arme politique de guerre confiscatoire à la démocratie et aux libertés fondamentales de conscience sunu Sénégal gii
une constitution moribonde, importée, étrange et étrangère. Nous nous tagal. Nous avons un gouvernement du peuple, par le peuple et pour le peuple. Mon œil, li fi nek kay moy un capharnaüm ou un amas de cafards et de vers de terre tribaliste qui ko jité moy le label putschiste caïd clanique clinquant né l'homme de la surcharge pondérale dit l'entonnoir colonial ou le caniche de l'Occident né de ko bandoum de la démesure et de la débauche dont l'immoralité n'échappe plus au commun des mortels par sa lâcheté innée, inégalée, inégalable. Depuis 2012, ndax kleptocrate la muy indi ses propres lois uniques te war nañ ko appliquer woon buñ ko appliquer woon du fi nekk di bew di fuuy di bajantu di tëj di tijji ndax muy wone ne moo nekk le maître kleptocrate des horloges loolu moo tax li fi nekk di fi nekk alors que moom ci boppam buñ ko appliqué woon la même loi la même fatwa en toute logique il s'éterniserait en prison pour le reste de sa vie du génn mukk ci kaso bi ndax dañ ko war a defal des circonstances aggravées ndax de bénéficier immanquablement d'une peine incompressible de 30 ans pour moult crimes financiers, économiques et perte de ses droits civiques supposés. ay nag ñun dañ naan masla booy masla danga koy defa koo xam ne dégg na koo xam ne dafa maandu bëgg na jalo waaye koo xam ne njariñu boppam rek ci la nekk te wolof njaay nee na koo na duma la toj fu ngeen jëm daa sorul waaye ñun de dafa mel ni que ñun dañuy yaacaaral masla bi kat dafa mel ni que leneen lay wundu neexu toox nag waaye loolu moo fi am waaye nag comme d'habitude yéen waa Sénégal ak sénégalais ak sénégalaises yi nekk ca biir réew ma ak sénégalais ak sénégalaises yi nekk ci bitim réew ñu leen di tuddee les sénégalais de l'extérieur suñu jàmbar yu mag yi maa ngi leen di nuyooti te di leen sant ak di leen gërëm te di leen sargal déglu bi ngeen ñu déglu bàyyee seen yitte yépp yéen waa Sénégal amu leen morom gàcce ngaalama noo ngi joxo ci njukkal aussi tous nos auditeurs ak sunuy auditrices góor ak jigéen mag ak ndaw fàttewuñu kenn te noo ngi remercier aussi tous les commentateurs kenn demul ñu des ndax jàmbar yu mag lañu su réew mi day wax dëgg yàlla dafa gën a dellu ginnaaw en arrière de 100 ans Macky Sall lu mu la wax weddi ko ndax moom nee na 3e mandat nee na c'est fini pour lui kon lu tax muy dàq ay surgaam xam ngeen ne kooku respecté wut citoyens yi ak citoyennes yi respecté wut l'opposition ndax l'opposition est une émanation du peuple ku koy tuutal yaa ngi tuutal peuple bi ndax peuple bi Macky Sall da leen di xañ Macky Sall dañuy xañ notre suffrage universaliste kon kooku lu mu wax ci ay promesse am ndax dafa nekk un changeant éternel lu mu la wax dañ ko war a jël avec des pincettes ñu seet meneen pexe ndax moo nekk le diable mécréant menteur professionnel profanateur franc-maçon dans l'âme qui le prouve bés bu yàlla sàkk
c'est un minable qui le prouve tous les jours. Il est indigne, n'a jamais eu, peu ou prou, la moindre qualité d'un leader né, encore moins un président de la République. Scandale yu jeexagut yeneen ñëw, mais qui dafa fouy te qui c'est un usurpateur très gonflé. Ndax moom ci boppam wax dëgg lui est totalement impossible, sa parole jërul dara jër ñat dërëm. Nous remercier aussi les meilleurs sentinelles du Sénégal. Ndax gor yi buy def seen waxtaan te nu bokk ci ñu tuddee ko l'info autrement ñu koy def altine ak alxames à partir de 16h GMT heure du Sénégal. Gor yi di ci def des rediffusions très audibles toute la semaine sans répit. Ndax gor yi dañoo gis ne mbir mi affaire fibre patriotique et de pédagogie ndax dañuy mettre en lumière les mystifications du label d'un menteur professionnel, profanateur, mécréant, franc-maçon même loolu mooy wax ji fàtte na li taxoon ñu fal ko ci 2012 dans des circonstances totalement inédites. waaye nag léegi day addu kalpe di foqar ci di këf te naan maa tey di utiliser la force publique ci koo xam ne ci 2012 da nga yor sa làmmiñ bu rëy mielleuse lénifiante nga ne buñ la élire président de la République te nekkut président de la République ndax tey jii son parti politique et cliniquement clanique ak moom ci boppam c'est un kleptocrate. Il s'est métamorphosé en changeant comme si rien n'était. mës sa wàññi mandam ci dara fen na ndax moo nekk un minable kleptocrate des horloges agitateur traître teigneux en place moo fi nekk amul benn mérite ku respecté wut ce peuple respecté sa opposition kenn du la wala respecté ci dara ndax amut scrupule te manduwut ndax amut benn lueur d'humilité peu ou prou mun koo couvrir xam na ko dans son fort intérieur qui est totalement en lambeaux. C'est un accident de l'histoire. Macky Sall est plus dangereux qu'une enzyme. Waroon nañ ci tirer toutes les conséquences. waaw ndax koo xam ne kenn nit ne cundum di utiliser la force publique citoyens yi ak citoyennes yi bàyyi ko ci un peuple entier accroupi mel ni ñoo nekk ay dagam koo xam ne toute sa politique mi ngi ko teg ci ay tappale maanaam de utiliser les mécanismes confiscatoires à la démocratie muy utiliser ces justiciers ay kuddoom politique yoo xam ne ñoo nekk son arme de guerre loolu moo tax su réew mi tardé ndax gor yi bu ñu defee seen waxtaan ba pare dañuy tollanti samedi bu nekk ñu indi beneen waxtaan wu am njariñ ñu tuddee ko en toute objectivité loolu doy dimanche bu nekk ci loolu la ñu nekk ñu indi beneen waxtaan ñu tuddee ko la voix des jeunes gor yi di ci def des réflexions remarquables prodigieuses ñu koy tabbal ci bopp sénégalais yi ak sénégalaises yi à travers les ondes de notre radio Sunu Kër FM la première radio panafricaine nekk ca Californie ca Los Angeles sunu radio exceptionnelle bu mag bi de renommée internationale waaye de li nga xam ne daal moo ci nekk ñun ñi nga xam ne daal ñoo nekk membre actif ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jariñ sa réew ñun li nu gëm mooy
xam nañu ne un président de la République te koo xam ne nekkatoo président de la République musu koo nekk c'est un chef de clan xam na ko munu tee wax li nga xam ne daal moom la ñu bëgg ñu dellu soit fi un état régalien véritable contre-pouvoir am fi sunu Sénégal gi yilif boppam ñu recevoir fi un état de droit sans la liberté kenn mënta tabax dara lu jag waaye baadolo bii nga xam ne moo fi nekk muy le berger colonial muy Macky Sall l'envoyé spécial colonial attitré en Afrique et accrédité à Dakar boppam la fi nekkal muy sàmm njariñu ñi ko yilif di ko dicter li muy def mu koy exécuter à la lettre réew moo xam ne sans trêve ni répit depuis presque 8 ans muy sàcc di guerre di booy di fuuy muy sàcc alalu réew mi muy la république des scandales boo xam ne une dictature qui tourne à plein régime intégralement négationniste d'apartheid s'accommode piteusement en permanence en allumant bés bu yàlla sàkk des contre-feux pour mu yaakaar ne muy Macky Sall mën naa làq ces parjures cataclysmiques dont il est l'unique coupable devant l'histoire waaye loolu ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci CPC bokkut ak suñu gis-gis de la démocratie waaye suñu Sénégal gi lu ñu mën a wax dafa mas a nekk un grand pays historique au point de vue du savoir pluriel et de la morale éternelle en puissance waaye nag nimmal da ci fekk loxol borom alxuraan dafa wax ne amut lenn loo xam ne mooy changé ci ab dëkk ci am réew bu ñu changé wut lu baaxul li nekk ci réew mi dara du mën a xew ndax yàlla lépp lu muy def daf koy jaarale ci ay nit waaye Lastirbi bii nga xam ne moo fi nekk mu la traître en chair et en os de occulter bu yàlla sàkk la dépendance dynamique coloniale muy Macky Sall le changeant le champion de la rupture aléatoire corruption ci la nekk Macky est le maître du népotisme et de la pagaille une certaine presse corrompue jusqu'à la lie yoo xam ne démb dañ doon déchaîné wu pour un oui ou pour un non et de façon péremptoire abusive sur l'ancien régime qui en avait pour son grade ñu ko doon traiter de tous les anathèmes du monde ba jël ay cercueil naan Abdoulaye Wade jóge na fi léegi nañ ko defal ci nga xam ne moo fi nekk ñu seet ba xam ngeen ne Abdoulaye Wade luñ ko mën a wax c'est un démocrate loolu moom leer na ku naa fekk nag booy boo nga weddi ko waaye loolu daal moo fi nekk ndax tànk yii nga xam ne ci la Macky Sall nekkee Abdoulaye Wade bu ko nekkoon kon Macky Sall du nekk fi mu nekk nañu waxante dëgg ndax Macky daa xaar ba sàcc ay milliards par les postes de nomination tànn sa bu la neex maanaam les raccourcis politiques muy wane ne dégg nga finalement moom deful dara wane ne dafa nekk victime mësta nekk victime kooku Abdoulaye Wade da koo jég waaye Macky jigunu waaye li nga xam ne moo fi nekk la même affluence répugnante de la sarabande tondue dañuy changer curieusement senipo waaye dañuy garder leur nature ndax dañuy crypter les discours du négationniste nga xam ne Macky Sall li mu fi nekkee di briser les consciences abîmées nga xam ne ci loolu la ñu nekk ndax la même servilité
wax deug yalla depuis juróom-ñaari at ëpp na sax dañuy changer seeni tonalité ak seeni sémantique di rafetal parce que ñemewuñu ndax dañ leen di ger parce que dañoo tayal di takamtiko su Macky Sall di ger ñu naan Macky dafa pêcher de gros morceaux mo neuy xam ngeen ne presse bobu nekkut une presse patriotique corruption lañuy daganal te corruption crime la waye nak lolu jaxlul ci Macky ndax Macky bés lu yalla sak day def l'apologie du nazisme monétaire manam l'ingérence monétaire coloniale xam ngeen ne koku amul patriotisme te amul fiscalisme te amul panafricanisme évidemment Macky mo déclaré né la monnaie coloniale est bonne à garder muy le franc CFA Macky doon wax né le retrait et des troupes et bases militaires françaises relevait quelque peu d'un nationalisme mal placé xam ngeen ne koku du gor xam ngeen ne koku mësta nek patriote nga xam ne da doon tuubal Nicolas Sarkozy mu koy jox ay gage te loolu lépp mi ngi koy def bu baax ñun nag ñu yàccaral di ko bàyyi muy def li ko neex waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew ñu gën ñoo xam ci sous l'acronyme CPC noo ngi dingat bu baax di lank kandaare ci digg suñu penc mi suñu digg dëkk bi la gestion népotique et gabégique du Sénégal par un parti politique, une coalition de partis, une famille. Te noo ngi dingat bu baax ci l'accaparement des ressources du Sénégal par une seule famille paresseuse piccatique ak son clan yoo xam ne net de ko bandu Macky takk leen ndomboy tànk yu kawe jox leen poste yu kawe de haute stratégie dans toutes les structures de l'État de haut niveau xam ngeen ne kooku affaire corporatisme le ethnique sans éthique ni équité comme si les compétences et les expériences des CV de Ramassi bidonnaient se mesurent scandaleusement à l'aune des mêmes patronymes particuliers bien sonnants, bien visibles. Macky a nommé plus qu'un village entier. Kooku mooy la conviction surannée, surréaliste du négationniste Macky Sall qui foule du pied les affaires de la cité, mu le traître en chair et en os. Bés bu yàlla sax qu'il éprouve matériellement sur le terrain du crime mu koy def nag par sa médiocrité ndax les postes octroyés Macky dafay gise ne se conçoivent exclusivement à l'aune du bazar au nom de la consanguinité ethnique et à la proximité de l'idolâtrie représentée par le binôme de mystification ethnique idiocratique ndax ci loolu la nekk maanaam la démocratie familiale loolu la Macky Sall di def kon yéen góor yi ñoo ngi leen di ñaan ngeen di ñëw di fraterniser ci conscience patriotique pour le changement au Sénégal xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew sunu Sénégal gi moo ciy gagné ak sénégalais yi ak sénégalaises yi bu ñu bëggee changer man nañ ko lépp a ngi fi si nous voulons nous pouvons changer dans le sens des progrès exponentiels ndax ensemble wax dëgg yàlla tout est possible toutes les ressources humaines ñi ngi fi experts yi ñi ngi fi jàngkat yi ñi ngi fi lépp a ngi fi dara manqué wu fi ndax bu nu fexee ba nga xam ne nu booloo am mbooloo fexe ba nga xam ne ñi bëgg suñ réew mi moo ëpp fuufu ñu koy war yaakaar nañ ne suñ réew mi dana jëm ci kanam waaye nag réew moo xam ne une minorité cartélisée est beaucoup plus structurée que l'ensemble ñu ne 14 millions de Sénégalais loolu li fi nekk rek moo fi nekk neexu tox na waaye loolu moo fi am moo tax suñ réew mi tardé kon ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci CPC
bokk na ci porte drapeau étendard yi nga xam ne li nga xam ne daal moo nu yitteel suñ réew mi day dañ ko war a changer dans le sens topp ci tànk yi nga xam ne ci le pays émergent yi nekke ñoom ñu ngi liggéey bi wér en toute indépendance ndax ñoom dañoo souverain waaye su fi notre rajo sunu kër nekkutoon àdduna tukki ndax ci Sénégal sunu Sénégal gii depuis 12 ans depuis 2012 ba tey jii ëpp na toute critique minime soit-elle ki nga xam ne moo koy wax mu teg ko ci dëgg et dans son fort intérieur mu prouver ko matériellement baadolo bi di yónni ay surgaam mu le tirant encombrant kooku dañ koy defal un mandat de dépôt presto illico dans les minutes qui suivent. Voyez les fonctionnaires politicards, paresseux, mercenaires alimentaires, dañuy tàlli ñareet ndax dañoo ñàkk jom ndax mënuñoo jàng ndax ci loolu lañ nekk tous dañoo accroupi wu ndax se transforme en sarabande de vers de terre li ñu doon dañoo mas a nekk les symboles maléfiques des traîtres baveux unifiés dans l'âme boivent sans répit le calice jusqu'à la lie du haut de leur rang ndax dañuy dund ci mbagum sunu réew mi te dañuy naan katijantabe te leneen lañuy naan parce que fi mu nekk plateau télévision yi ma gis leneen lañuy naan de dañoo tàggoo ak seen sago ndax dañoo fuuy ne tarisse pas d'éloge à l'égard du fasciste en place autocrate lequel paraît-il n'avoir pas de défaut mais rien que des qualités moo nay ndax ci loolu la nekk même ay surgaam sax bu ñu répéter les mêmes éléments de langage ñu élagué leen sànni leen xam ngeen ne loolu ñaaw na kon un traître moo fi nekk kii nga xam ne moo fi nekk muy l'autocrate moom ses propres intérêts mal placés daf koy teg ci à ceux de ses maîtres yoo xam ne ñoo koy soutenir sans bruit ñu koy def nag dans le secret des dieux et de façon souterraine ñu koy def au nom de la soi-disant stratégie géopolitique internationale waaye li may wax rek moo ci nekk neexutox nag waaye loolu moo fi am un fonctionnaire si riche n'est jamais synonyme de patriotisme ndax kii amul benn vertu amul benn moralité nekkut kilifa waaye dafa nekk un indigne chef de bande d'un parti politique cliniquement clanique wane ne ko ci sunu digg penc mi sunu digg dëkk bi muy le pion Macky Sall boo xam ne buñ dee wax dëgg rek moo nekk le label du foutoir en chair et en os nga xam ne depuis 2012 ba 2019 ñu koy peindre faussement sous les défroques victimaires des leurs et sous la baguette magique de la référence propagandiste mondialiste nga xam ne ñoom dañoo nekk ba tey jii en jointure avec le vacarme hystérique burlesque de la servilité endogène en place nga xam ne ñoom dañuy yalwaan parce que dañoo corrompu waaye aujourd'hui plus que jamais le larbin continue de jouer mordicus sur le piano américano-français au lieu que mu répondre à nos attentes sociales pressantes waaye yoonam nekku ci il passe tout son temps à restreindre drastiquement et davantage la liberté d'expression muy jënd les consciences abîmées présumées notables de l'heure waaye yemul ci loolu day commander bés bu yàlla sàkk du matériel de répression te les populations siphonnées astiquées ñu leen di considérer comme un matelas financier ñu leen di cibler d'impôts et de taxes de toutes sortes maanaam matériel de guerre de répression bi nga xam ne moom la badaloo bi commandé ñoom ñoo koy fay maanaam li nga xam ne moo leen di duma ñoo koy fay xam ngeen ne dëkk boobu bu yaacaaralee luñ ko jiiñ moom la
waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci CPC loolu ñun ànduñu ci kon sunu Sénégal gi dañ ko war a changer ñu teg ko dans la bonne direction ñu def ko en action matérielle boo xam ne sunu Sénégal gi nekk maître de son propre destin ci loolu rek la sunu Sénégal gi wax dëgg yàlla mën a retrouver sa dignité ak sa plénitude ak son rayonnement boo xam ne moo koy bâtir librement sur des bases voulues à l'instar des nations émergentes te loolu du ma tay di ko wax ndax hier comme aujourd'hui depuis 15 ans notre radio sunuker.com qui est à l'avant-garde et à la pointe du combat juste et pour l'émergence du Sénégal debout et fier de l'être sunu rajo bu mag bi mësta nekk ci les chantiers battus ndax sunu rajo bu mag bi day proposer du neuf te day briser les tabous te day bousculer les idées reçues te day innover ndax sunu rajo bu mag bi wax dëgg yàlla day populariser la démocratie te mësta nekk ci les conventions ubuesques de l'établissement ndax sunu rajo bu mag bi bu ñu dee wax dëgg rek bés bu yàlla sàkk day inscrire toujours dans sa trajectoire révolutionnaire qui évolue dans le bon sens des valeurs et des progrès immenses, exponentiels, salutaires et indispensables pour que nous soyons capables d'assurer le destin de notre pays sur des bases voulues, en toute logique et en toute conscience, sur des bases voulues. Ouais, qu'on le veuille ou non, n'en déplaise aux turiféraires de la bande pestilentielle, notre média est devenu plus que jamais un phénomène de société, reste le seul à aborder librement les sujets les plus variés qui sont considérés comme la loi de l'omerta. En particulier, la gouvernance politique bancale, ethnique, que les médias serviles du service public et privé ñoom ñëpp buñ ko seetloo ba seetlu ko les mêmes patronymes particuliers bien sonnants ñoo fa nekk muy la maison de la presse RTS ne de ko Bandoum Racine Talla moo fa nekk Le Soleil nga xam ne muy le mercenaire Yakham Mbaye moo fa nekk ba pare nekk soi-disant conseiller du président de la République soi-disant ana cumul de mandat bi nga xam ne moom lañ doon Macky Sall doon tàngale tous les médias tous passent au peigne fin tous arrimés nga xam ne ñoom ñëpp deviennent de facto des instruments alimentaires politiques soumis aux ordres monopolisés par le pouvoir calamiteux tortionnaire usurier jusqu'à l'ali nga xam ne dañuy noppi ndax dañuy xam di xar mat parce que amuñu patriotisme te amuñu civisme te amuñu fiscalisme waaye nag suñu rajo bu mag bi mooy mottali seen i ndangate te loolu gis nañ ko ci par la qualité des informations qui sont publiées à travers notre site sunuker.com que par les analyses pertinentes des sentinelles sénégalaises nga xam ne ñooy wax ci suñu rajo bu mag bi su rajo bu mag bi nga xam ne wax dëgg yàlla moo nekk l'avant-garde du civisme et du patriotisme te loolu wax dëgg yàlla noo ngi koy def en toute humilité te loolu dafa nekk une exclusivité de notre site sunuker.com la première radio panafricaine de renommée internationale nekk ca Los Angeles ca Californie vous ne trouvez nulle part ailleurs de telles informations capitales utiles les plus importantes, si diverses et variées, par leur qualité éminemment prouvée, surtout celles qui relèvent incontestablement de la géopolitique, qui contraste parfaitement avec la platitude manifeste de la servilité en place, nga xam ne dañ fee nekk di daganal njombe ci nga xam ne et son bilan si chaotique du négationniste ethnique autocrate révisionniste et dont l'immoralité malheureusement sans égal, exceptionnelle et substantielle à son taux d'ADN. Il n'y a rien d'étonnant de la part d'un professionnel menteur, mécréant, franc-maçon en la matière qui ment plus qu'il ne respecte.
waaye sunu Sénégal gii day du génn ci pénombre bi ak ci jéppee infernal bi nga xam ne baadoolo bi moo nu ko teg depuis 7 ans ñu naan masla il faut que ñu régler absolument de facto l'impunité du traître en chair et en os. Aussi, il faut nous régler aussi le compte de ces fous alignés. Nga xamné ci lolu lañu nek te sun radio bu mag bi ñom ñep un panel d'intellectuels d'hommes et de femmes possèdent tous ndax ñom ñep sont de gros calibre doués en matière grise s'expriment en toute logique en toute connaissance de cause et en toute conscience ndax bu yalla sak nak bu ndey wax deug rek te nangu ko te ñëmé ko dañuy démontrer magistralement seeni capacité intellectuelle ndax day décrypter di décortiquer l'actualité politique nationale et internationale et font part de leur expertise de haut niveau, notamment sur les produits toxiques, chimiques, les faits divers scientifiques, sanitaires, sociaux, religieux et politiques, sans oublier les incivilités patentes dont sont coupables les politiciens véreux qui ont manifestement failli à leur mission régalienne. ndax ay traîtres yu mag lañu ci loolu lañu nek ndax dañuy gëna ubbi di ubbeeti la boîte de Pandore à certains citoyens égarés par leur manque de conscience qui se soulagent publiquement et piteusement aux abords des bâtiments. te loolu lu tax ñu ko def c'est à l'image des politiciens loolu moo tax su réew mi tardé loolu tax na ba nga xam ne ñoo ngi leen di ñaan ngeen di gën a déglu gor yi di wax ci à travers les ondes de notre radio Sunu Kër FM la première radio panafricaine nekk ca Californie muy sunu radio exceptionnelle bu mag bi de renommée internationale la plus populaire qui reste plus que jamais l'éternelle cheville ouvrière des sentinelles sénégalaises aux vérités implacables aux bras d'acier inachetables et qui font constamment preuve d'analyse pertinente sans complaisance, ne souffrant d'aucune ambiguïté sur la chose publique au Sénégal. Muy sunu Sénégal gi nga xamné wax deug yalla so ubé l'actualité politique bi da ngay rouss da ngay am gatcha ndax actualité bi day gëna abondante ndax day gëna marqué wu day senn te day sit nga xamné day gëna marqué wu de plus en plus duñu xam fan lañu commencer ak fan lañuy téral dañuy seet li nga xam ne mënuñu ko ñàkk ba ñu wax ko ndax bu ñu bëggee wax lépp nag duñ ci génn ndax ay nit dong lañu waaye nag noo ngi bay suñu waar ci suñu tool bu mag bi waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci CPC xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew li nga xam ne daal ci la ñu nekk te moo nu war muy ñu fexe ba unir rassembler autant de patriotes sénégalais ak sénégalaises autour de Ndeye Yalla Keuma pour cela nag il faut que ñun ñëpp ñu indi ci suñuy détermination indi ci patriotisme indi ci civisme ku ne indi ci sa xalaat bu rafet ñu indi ci ñun ñëpp notre démocratie participative li nga xam ne mooy jën wu mag wi muy la clé de voûte maanaam la volonté politique de chaque sénégalais ak sénégalaise nga xam ne sunu Sénégal gi wax dëgg yàlla mën a nekk le phare de la démocratie plein développement économique politique militaire financier am fi sunu soldats si ñu jox leen moyens yu takku yoo xam ne extensible nga xam ne ñu mën a sàmm la sécurité de nos frontières aériennes et terrestres ndax ku lay dimbali day ëmb sa sagal te loolu gis nañ ko ci Mali te loolu du ma tàyyi di ko wax ndax la répétition est pédagogique te loolu gis nañ ko ci jàngkat bu mag bi nga xam ne moo fi nekk téere mi du jeex waaye baadoolo yi di ñoom ci seeni accord de défense donc ci la ñu nekk ndax accord de défense buñ ko seetloo ba seetlu ko nekku dul le prolongement soft du colonialisme loolu la nga xam ne à chaque moment dañuy changer seeni vocabulaire nga xam ne Cheikh Anta Diop wax dëgg yàlla dafa mas a nekk un visionnaire hors pair l'éternelle figure d'époux charismatique le gros calibre homme d'honneur le kamit panafricain
moom ci loolu la nekkoon ba nim fi jógee te yàlla na ko yàlla xare àjjana nga xam ne Cheikh Anta Diop moom da doon wax ne l'Afrique doit opter pour une politique de développement scientifique et intellectuel et y mettre le prix. Sa vulnérabilité excessive des 5 derniers siècles est la conséquence d'une déficience technique. Le développement intellectuel est le moyen le plus sûr de faire cesser le chantage, les brimades, les humiliations. L'Afrique peut redevenir un centre d'initiative et de décision scientifique. Au lieu de croire que les condamnés à rester l'appendice, le champ d'expansion économique des pays développés, waaye badoolo yi qui sont sous tutelle coloniale dañuy bëgg ku leen di ngalaat ndax seeni propre intérêt dañ koy kas ñoom dañ koy teg ci à ceux de leur maître blanc moo tax ñuy sàcc ndax dictateur foo ko gis c'est parce que am na ginnaaw su ko amatul ginnaaw du ko ñeme looloo tax Macky Sall nekk fii di bàjjantu di def li ko neex te loolu il faut que ñu corriger ko waaye li ko waral loolu lépp muy le régime présidentiel autoritaire totalitaire te loolu dafa mas a nekk notre combat légitime il faut que ñu jëlee fu ko fi ci nii mbaa ci naa waaye nag du ay élection de moo tax ñu ko fiy jëlee parce que ñii nga xam ne daal ci ñoo nga ñii ma gis daanaka amul ci kenn koo xam ne yaa ngi fi bëgg a changer le régime nga indiwaat fi le régime parlementaire kon ce foutoir là muy le régime présidentiel dañ ko war a remplacer par un régime parlementaire beaucoup plus démocratique parce que beaucoup plus juste leneen lu nu def du jariñ dara ndax day nekk lu dul un coup d'épée dans l'eau kon sunu Sénégal yi il faut que ñu tabaxaat ko de façon qu'il soit dynamique ñu indi fi des principes démocratiques et des institutions fortes inviolables respectées par des patriotes sénégalais imbus de la fibre d'honneur ndax ñu mën fay am une gouvernance irréprochable ak un état de droit boo xam ne bu ñu fi defee un régime parlementaire président de la République day nekk lu dul un symbole waaye réew moo xam ne même bu ñu fi indee des lois baadoolo bi di ko weddi kon man pexe la ñuy mën a def nag léegi ndax sunu Sénégal gi ñu dellu soit fi un état régalien ndax ab saay-saay moo fi nekk lu mu wax génn ci ndax moom day violer bés bu yàlla sàkk loi yi nga xam ne moom lay fexe ba ay dagam di ko wote boo léegi mu génn ca kooku mooy le changeant te loolu wax dëgg yàlla dafa nekk liggéey bu rëy primordial boo xam ne affaire bi finalement il faut mettre fin au régime présidentiel autoritaire nga xam ne président de la République buur la ak ay dagam ñu koy woteel une caisse blanche boo xam ne ci lay gere kon il faut que nag wax dëgg yàlla buñ fi bëggee un état de droit boo xam ne à l'épreuve des faits il faut que ñu créer nécessairement et obligatoirement nga xam ne bonne gouvernance politique économique saine financière transparente am fi ñuy seet lu dul les seuls intérêts nationaux incessibles légitimes de la nation sénégalaise pour toutes ces raisons nag il faut que noonu mën a def ñu fexe ba teg de véritables sentinelles impartiales charismatiques à la tête de l'État sénégalais de manière qu'elle soit en mesure de créer une impulsion dynamique pérenne. Cela étant, il faut que nous cultivions le patriotisme, la démocratie, la justice sociale, l'éthique, l'équité, l'unité nationale en fi, sécurité en fi, te lu ci manqué dara du xew te ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci CPC xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew maanaam ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique pour le changement au Sénégal il faut que nous rehaussions l'étendard de nos valeurs pour cela nag nous devons nous inspirer et puiser dans le trésor inestimable de nos valeurs hommes d'honneur yoo xam ne ay jàngkat yu mag lañu de grands soufis ñoo tëdd ci suñu digg dëkk bi te dañoo màndu te ay gor lañu te borom xam-xam yu mag lañu ñu enseigner seeni xam-xam dans nos universités ci suñu collèges yi ak ci suñu daara yi ak ci suñu école primaire yi bu ñu fàtte aussi Lat Dior Ngoné Latyr Diop nga xam ne gor yi ñoo moom ñoo yem
ñoo am le même sang ndax Lat Dior Ngoné Latyr Diop ci loolu la nekk ak gor yi nga xam ne ñoo fi nekk nga xam ne Lat Dior Ngoné Latyr Diop mbokkum ñépp la muy l'homme de la résistance armée notre héros national Lat Dior Ngoné Latyr Diop nga xam ne dafa combattre farouchement l'armada coloniale pendant 24 ans malgré nag la supériorité numérique ak ci seeni matériel yoo xam ne apocalyptique waaye Lat Dior Ngoné Latyr Diop borom fit dëgg la woon nga xam ne moom wax dëgg yàlla de bu ko kenn fàtte ndax dafa verser son sang est marqué d'une empreinte digitale sa vie ndax dafa livrer des combats acharnés sans merci combats yu metti face nag à l'armada du colonialisme repoussant nga xam ne dëkkuñu ci réew mi amuñu fi bàjjan amuñu fi nijaay ñu naan yow këyitu tubaab nga yore yow yorewoo këyitu tubaab kooku wax dëgg yàlla loolu ñaaw na xam ngeen ne moo tax sunu Sénégal gii tardé loolu moo ko tardé te Lat Dior Ngoné Latyr Diop notre héros national tombé sur le champ de l'honneur les armes à la main à la bataille de Derklé le jeudi 27 octobre 1886 nga xam ne ñaari doomam majeur yi Thiendella Niabass et Sakhewere Niabass ñoom ci xare boobu ci la ñu génn àdduna et beaucoup de ces guerriers ils laissèrent leur vie ci seenu njàmbarte muy le champ de bataille historique mu ci Derklé waaye dans l'histoire du Sénégal démb n'importe qui daal mënoo woon a nekk ne yaa ngi prétendre le titre de Damel waaye ci jamono jooju pour être Damel il fallait que nga avoir l'esprit du sacrifice et la capacité de résistance nga subir des épreuves d'endurance redoutables nga xam ne ngay combattre en même temps sur le terrain des hostilités te loolu la Lat Dior Ngoné Latyr Diop def waaye tey jii dans les temps modernes non soi-disant présidentialistes de pacotille de la République nga xam ne ñoom ñëpp daanaka dañoo nekk des multimilliardaires par les raccourcis politiques des postes de nomination tànn sabloo neex te Macky Sall moo ci jiitu se réduisent tous en roitelets pour n'être que des abrutis poltrons des clowns de pacotille entourés de garde-corps se donnent piteusement la qualité de dirigeants imaginaires moo tax su réew mi tardé te bu ñu fàttee aussi les gros calibres de la trempe de Cheikh Anta Diop ak Mamadou Dia que sais-je encore ndax borom xam-xam yi nag wax dëgg yàlla bari na fi nañ ko gëstu ndax ku bëgg gis da nga gis ku bëgg te gis nag xam na sa affaire la te loolu traître yi ñoo koy def ndax ñii buñ dee liggéey ñii di suul loolu moo tax suñu dëkk bi tardé kon il faut que ñu cultiver fii le civisme chez les populations le civisme dafa mas a nekk le reflet décent de tout citoyen responsable qui a sa place dans la société. Dans le civisme implique le savoir-faire et la civilité lorsqu'il s'agit de la chose publique. Donc, en tant que citoyen à part entière, soo amee ay devoir da nga am ay droit waaye Macky Sall de moom yaakaar na ne ay droit rek la am te yàgg na ko wone ndax dafa gore di te dafa fooy amul benn scrupule te amul benn humilité peu pour te faalewut sunu réew mi warkat bu mag la bokk na ci l'un des pires dictateurs africains waaye nag moom day jafandu ci les accords de défense bidon nga xam ne ci loolu la nekk ndax saay yi tardel Afrique ci loolu la ñu mas a nekk ndax ñi traay réew mi c'est toujours les mêmes waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique bokk nañ ci l'avant-garde des consciences yi nga xam ne day wax dëgg yàlla dañoo bëgg a yéen nit ñi exclusivement sur la chose publique ndax ku yor sa kër kenn du loola wax dara waaye mënoo yore alalu réew mi di ko pàccoo di sàcc di beew te naan kenn du ma war a wax dara ay garde corps wër la te buñ demoon ci digg manding bi nga xam ne yaay njëkk a daw pour cela nag wax dëgg yàlla loolu noo ngi ciy def une vaste campagne de sensibilisation massive boo xam ne wax dëgg yàlla chaque citoyen sénégalais ou citoyenne sénégalaise fu mu mën a nekk ci adduna bi dafa war a am le devoir moral de s'armer de son bulletin de vote nga xam ne ñu seet ki nga xam ne biiram set na ginnaawam set na ñu seet lañ la liggéey lan la am jaadu na wala jaadu bu fekkente ne bii jaadu na ñu woteel ko librement en toute logique en toute conscience et en toute indépendance seet ki nga xam ne nag
moo défendre l'intérêt général ñu wateel ko su fekkente ne bii ne escroquerie am na waaye baadoolo bii nga xam ne moo fi nekk day ci 2012 nga xam ne dafa sàcc ba doyle ñu doog ko ne victime nga te affaire boobu complot international la kooku day ay carte moo tax mu falu waaye day gaw mën a ay carte moo ko fi jële nii ko tax na waaye loolu mooy fab ndax bokk na ci traître yi nga xam ne ci loolu la ñu nekk ndax moom ci boppam ci corruption ci la nekk ndax dafa mas a nekk le chantre du népotisme et de la pagaille achat des consciences abîmées ci la nekk leneen moo ko fiy jëlee il faut que ñu utiliser ipso facto le rapport de force face à ce réfractaire à la démocratie muy Macky Sall ndax baadoolo bii nga xam ne moo fi nekk moom le suffrage universel du ko génne ci pouvoir bi de en tout cas lii nga xam ne daal moo fi nekk li nga xam ne daal moom la ne war a mujje nañ ko jëkke neexu tox nag waaye loolu moo fa il faudrait que ñu génn ci de nos armes conventionnelles ñu contraindre ko par la force ndax mu mën a abdiquer lui-même ndax saay-saay si nga xam ne dañ leen a ngemb nga xam ne dictateurs yi lu tax ñu nekk dictateur c'est parce que dañ leen di jox de gros moyens avec toute la logistique indispensable maanaam le scrutin de pacotille nga xam ne ñu ngi koy jouer dans la cour des voleurs en bande organisée ñoom dañuy gis ne surtout ci kii nga xam ne moo fi nekk day gis ne affaire élection comédie la moo ko tey ndax day tayewu lui-même son propre score fantasmagorique digne de lui te loolu gis nañ ko ci 2019 2016 te gis nañ ko ci les parodies législatives ndax ci loolu la nekk ndax moom ci boppam comme au cinéma lay def nga xam ne dafa nekk di bind le scénario du film nga xam ne affaire élection day nekk lu une simple formalité administrative te loolu wax dëgg yàlla il faut que ñu saafara ko neexu tax nag waaye loolu moo fi am kon sunu Sénégal gii wax dëgg yàlla bu dee wax dëgg rek te ñeme ko te gëm yàlla sunu Sénégal gii mënta échapper vraiment aux contingences mondiales obligatoires spécifiques à chaque peuple pour ndax mu mën a assouvir son propre destin ndax mu mën a opérer une véritable rupture totale nette ndax suñu rajo bu mag bi la première radio panafricaine nekk ca Los Angeles ca Californie c'est la radio la plus crédible par son patriotisme actif wane na ko bu baax par ses qualités exceptionnelles exponentielles ndax la qualité nag est avant tout un état d'esprit qui vise à l'excellence yokkute am fi ci jëf ci jikko woon ko askan wi bu leer naññe te loolu la suñu rajo bi am ak góor yi nga xam ne bu ñu wax dëgg rek ci loolu la ñu mas a nekk ndax ñoom ñëpp dañoo mas a nekk des sentinelles sénégalaises qui s'expriment librement en toute logique en toute indépendance et en toute conscience sur des bases voulues ndax ñooy mottali par leur esprit alerte la bassesse et la médiocrité d'une certaine classe politicarde plutocrate multimilliardaire des raccourcis politiques ndax les sentinelles sénégalaises qui s'expriment sur les ondes à travers les ondes de notre radio sunuker.com ñoom ñëpp nag wax dëgg yàlla bu ñu wax dëgg dañoo am une logique crédible patriotique nationaliste bien placée qu'ils distillent bu su yàlla sàkk sans tabou dans les consciences sénégalaises pour que sunu Sénégal gi aille de l'avant ndax sunu Sénégal gi nag wax dëgg yàlla mën a topp ci sur la trajectoire des grandes nations émergentes nga xam ne ku leen tooñ ñu diggale ko yow ba mu saf-saf ndax suñu rajo bu mag bi quant à elle wax dëgg yàlla dama koy fàttali historiquement et présentement elle est la référence exemplaire et à la différence d'une certaine servilité achetable de référence s'accommode mécaniquement et hystériquement par la désinformation et la manipulation n'agit qu'au doigt et à l'œil du régime capitulaire négationniste et de son chef valet menteur professionnel, profanateur, mécréant, franc-maçon, nègre de service en place Macky Sall ndax notre radio sunuker.com fidèle à elle-même bu ndee wax dëgg rek dans sa ligne éditoriale qu'on lui connaît reste plus que jamais nag le rempart de la démocratie réelle qui porte par excellence la marque du support médiatique sénégalais le plus libre pour son indépendance plausible par rapport à un exécutif corrompu, juste et parti impulsif et qui dicte sa propre loi arbitraire au nom de la tyrannie pour faire taire toute voix discordante des opinions libres ndax góor yi nga xam ne ñooy wax à travers les ondes de notre radio sunu kër ñoo li ñu xalaat dañ koy wax tout haut et publiquement nga xam ne mooy ñoom dañuy wax li nga xam ne les minables
politicar ñu muñ ko wax par leur insuffisance client ndax dañoo paré sa dañu yoré seeni keul di yalwan taxamte ko badalo bi li leen sarax té lu leen sarax da koy sacc dans la caisse blanche té gor yi nga xamné ñoy wax à travers les ondes de notre radio sunuker.com nekkuñu fi rek di critiquer wala di yoré wala di sanni ay xer ndax bu yalla sak dañuy proposer nak wax deug yalla des solutions concrètes pérennes durables tangibles idoines ndax ñu mën fait tabax un véritable Sénégal émergent totalement opposé à celui des menteries inflationnistes fascistes ndax gor yi nak wax deug yalla ci loolu lañu massa nek ndax jambar yu mag lañu ndax gor yi dañoo massa nek au bon endroit amuñu ben complexe lu neew ko bari ndax liñu xalaat dañ ko wax ci kaw ci suñu digg penc bi suñu digg dëkk bi ndax ñom ñëpp dañoo am un savoir faire un savoir être un savoir productif actif yo xamné wax deug yalla kenn mënu ko wéddi kon nak tay non wax ci sunu temu tay bi ndax danaka sax mas nañ ko wax comme ni ma ko wax toujours manam la répétition est pédagogique ndax dañ koy wax rek pour que gor yi man ñu dégg ku ne am ci ta grille de lecture ndax lolu aussi bokku na ci démocratie ñun inventé wun dara nga xamné les faits parlent d'eux-mêmes ci sunu digg penc mi sunu digg dëkk bi kon non wax ci sunu temu tay bi manam non wax ci l'impossible troisième mandat et la dialectique macartiste manam mot mba mot versus l'apérisme Macky Sall ci loolu la nek manam lepp lo xamné wax nako bala teud ci lalam weddi ko ndax ci loolu la nek te gis nañ ko ci son mandat présidentialiste bi mu néwon daf ko wañi de 7 en 5 ans pour nous donner qu'un exemple da nga xamné depuis presque 6 mois néwon na troisième mandat c'est fini waye dafa melni que genn na ci ndax ñi nga xamné ño nek ci surga mi ngi leen di élaguer di leen zisayer un par un kon mom amna lu mu nar kon xana kon dafa bëgg feneti kon nañ jël suñuy matukaay ndax qui peut ignorer l'impossible troisième mandat et la dialectique mot d'un imposteur né macartiste nga xamné dont l'indiscipline caractérisée par ces insultes permanentes contre le suffrage universaliste du pouvoir du peuple par le peuple et pour le peuple n'échappe plus à l'opposition qui est elle-même une émanation du même agrégat d'hommes et de femmes ndax Macky ci loolu la nekk ndax mbir mi nekkut lu dut maanaam un casus belli te wane na ko ci suñu dëgg becc mi ndax Macky agit à ciel ouvert par son impunité abrasive maanaam depuis juróom-ñaari at te léegi sax daanaka mat na juróom-ñetti at te ëpp na la gouvernance bancale machiavélique de l'État à pair ethnique franc-maçonnique se distingue bés bu yàlla sàkk par sa singularité affligeante rime avec ses mensonges grotesques inflationnistes maanaam l'immoralité du parti politique muy APR veut que le cumul des mandats tienne lieu de rupture aléatoire maanaam dans la caste de la ribambelle des vers de terre baveux li ñu doon maanaam dans le bazar toute parole donnée au peuple comme gage peut être retirée à tout moment Macky Sall loolu la def c'est ce que l'on appelle la politique tapalé feneti manam te nak finalement enchère la ci def manam mot un raccourci confiscatoire à la démocratie et aux libertés fondamentales de conscience lolu il faut que ñu jëlé ko fi ci ni mbacina manam la loi de la République indigne des caïds mafieux et des traîtres malfaiteurs en bande organisée est-elle donc supérieure à la loi du peuple soumis et qui reste plus que jamais réactionnaire, anesthésié face à l'impunité qui n'a que trop duré de son chef cliniquement clanique, Mouy Macky Sall, le kleptocrate Ado Kalpe Fokar ci di keuf tananma tay muy utiliser la force publique de li ci gëna doy war sa bande de serviles nga xamné ki ci jitu moy le mercenaire Yakham Mbaye le vagabond Ramassi l'éternel brouteur ministron soi-disant conseiller nga xamné ñu nommé ko directeur général des postes de nomination Tànn Sa Blondeer du journal Le Soleil né de ko bandoum nga xamné mom ci bopam muy wax né Ousmane Sonko est un menteur question bi may poser moy entre Ousmane Sonko
le patriote, leader Pastef, auteur du brûlot, chronique d'une spoliation, madame confiscation, pétrole et gaz du Sénégal, qui est donc, qui est le démocrate et le vrai voleur, traître professionnel, pris plus d'une fois constamment la main dans le sac. Évidemment, c'est Macky en chair et en os, ou le symbole de la dialectique kleptocratique, macartiste himself. Nga xam des invectives et des sujets de diversion ndax ci loolu la nekk ndax mu mën a fàtte ay parjure te loolu du fi amee ci ni tey du fi am ëllëg en tout cas man bokkuma ci ñoom maanaam qu'on ne me parle pas donc de retenue ni de respect ni de courtoisie et je ne sais quoi encore ndax koo xam ne yaa ngi saaga réew mi kenn waru la respecter waaw ci loolu la nekk ndax responsable l'APR muy Macky Sall mu ne que celui qui ne se retrouve pas en tire les conséquences, comme je l'ai fait quand j'étais au PDS. Mais Macky Sall dafa yabaate voilà. Alors que Macky dafa nekkoon temps il est passé en meeting mu jox 20 millions de francs CFA à ses DAC maanaam à ses élus nga xam ne maître de l'APR ne de ko bandoum maanaam plus d'une fois je suis choqué, indigné et horripilé d'entendre le lâche profanateur franc-maçon qui eut le kilo de plastronné honteusement à la place publique par sa platitude manifeste et son indécence absolue renversante. C'est scandaleusement engraissé dans les méandres des raccourcis politiques avant de quitter la maison mère, muy le PDS. De qui se moque Macky Sall? Ouais, li nga xamné mo ci gëna jéggi dayo, aussi étrange que cela puisse paraître. Dimanche dernier, un de la pègre, des charlots ignares, acrobates, en abondance, apparemment enivrés jusqu'à la lie, à court d'arguments plausibles contre les adversaires de son chef, jouait le pitre en faisant son numéro par une télévision interposée de la place. Et ce, devant le micro d'un animateur bien connu pour plaire à son idole. Muy Macky Sall, kooku ne savait pas traduire en wolof les termes inepties maanaam tojaangay Macky Sall ndax xam ngeen ne ñooñu ay nulaar yu mag lañu ay mercenaires lañu ay rabatteurs seeni njëriñ crypto personnel dong la ñuy défendre li ci gën a doy waar Macky éligible en 2024 par un lamentable mercenaire cagoulé. Dans ces conditions, point n'est besoin de voter des lois. À quoi servent ces lois-là? Ce fait qu'un celui qui est censé les respecter, de faut violer librement pour son propre calendrier électoral totalement illégal, juridiquement et politiquement. Li nga xam ne lu ma la wax weddi ko kon li ma doon wax ci Moustapha Niasse moo nekk ci Macky Sall ndax ñaar ñooñu ont le même moulage, le même ADN, ñoo bokk nu ñuy defee. Ce n'est pas étonnant qu'ils se retrouvent tous les deux dans la même pègre pétrolière ndax loolu moo fi nekk lu jiwoo jeexu jógu fi nga xam ne Macky Sall a-t-il donc la mémoire courte nga xam ne mu fi nekk di déverser des balourdises ci sunu digg penc mi alors qu'il aurait dû faire preuve d'humilité. Maintenant, la trahison est l'apanage des félons de naissance, n'est-ce pas? Pourquoi n'avait-il pas, muy Macky Sall, n'avait-il pas quitté sitôt le champ de maïs? Ne craignait-il pas de mourir de faim? Parce que dafa xiifoon. Parce que démb mi ngi nekkoon ci dans les quartiers populaires de la capitale sénégalaise ci côté xaar yàlla nga xam ne ci loolu la nekk yorutoon dara évidemment dafa fuuy ndax pour le pouvoir boo ci ëppalee par l'euphorie ci loolu rek ngay nekk parce que Macky n'était guère préparé pour occuper le poste de président ndax c'est un chef de clan. Autrement dit, la réponse est sans équivoque kii du kilifa et pour cause ndax le délinquant désertique par sa platitude du haut de son ignorance confond baromètre et température. Ndax ci 2007 tant que cela l'arrangeait il resterait mordicus au PDS mu leen di tàgg te li ñu fàtte mooy ndax la répétition est pédagogique. Macky dafa voté woon par son outrecuidance ndax sans daigner montrer sa carte d'électeur et sa pièce d'identité allant jusqu'à menacer même les membres du bureau de vote te boo ko defoon ci dëkk bi civilisé nga xam ne dañ ko tëj ci kaso bi du jotee wate sax waaye tey jii bi nga xamante ni bi ne Macky Sall nar naa waraat ses gardes du corps nga xam ne ci jamono yooyu ci la doon waxee
nga xam ne loolu moo taxoon ñoo ko waroon moo taxoon mu nekk di wax rek parce que un lâche noonu ngoy defee nga xam ne de telles dérives auraient pu nous alerter à temps malheureusement comme d'habitude en Afrique maanaam c'est le médecin après la mort qui prévaut toujours ci Afrique ak sunu Sénégal gi maanaam dans la République apérisée des paresseux il n'y a que des privilèges incultes yoo xam ne qui se chargent lamentablement des basses œuvres puisque on compte au Sénégal fi Macky Sall nekkee ak léegi une quantité industrielle de vermine de terre se donne piteusement la qualité lamentable de conseiller bidon abruti nga xam ne que ne l'était le régime de Diouf et Wade réunis nga xam ne un autocrate encore moins un président normal n'est jamais au-dessus des lois nga xam ne finalement yenn baadoolo yi di wax naan toute tentative de dépassement de notre ligne communicationnelle relève d'une posture de défiance maanaam ñii dañoo bew ici Abdoulaye Wade avait instauré ci jamono jom ci jamono ji nga xam ne président la woon nga xam ne mu defoon une telle consigne fasciste qu'aurait-on dit alors ci jamono jooju alors que Macky tey dafa bew dafa fuuy ndax li nga xam ne moo fi nekk mooy une dynamique fasciste confiscatoire de menteurs professionnels franc-maçon nga xam ne maître de reniement nga xam ne et des paroles d'édite en permanence ci loolu la nekk nga xam ne mbir mi buñ ko seetloo ba seetlu ko li ma doon wax ci Moustapha Niass moo nekk ci Macky te moo nekk ci Moustapha Niass nga xam ne ñoom ñaar ñëpp maanaam lu ñuy def ci loolu lañ nekk ndax Moustapha Niass aussi buñ fàtte ne moom it day appliquer la fatwa mu mbaa mot nga xam ne di def les mêmes pratiques identiques nga xam ne identique à celle d'Hitler nga xam ne diggante Macky Sall ak Moustapha Niass bonnet blanc la ak blanc bonnet loolu moo fi nekk leneen nekku ci nga xam ne finalement ci loolu lañ nekk nga xam ne bu ñu seetloo mbir mi derrière Macky Sall le gérontocrate de l'AFP n'est jamais loin ndax Moustapha Niass moo doon wax ne aucun imbécile ne peut le séparer de Macky Sall maanaam mbir mi bu ñu ko seetloo ba seetlu ko ndax wax ji jërta làq-làqal les deux se valent et se tiennent tel un collier se ressemblent comme une goutte d'eau loolu kat moo fi nekk ndax Macky ci loolu la masa nekk ndax li nga xam ne daal moo ci nekk les méthodes hitlériennes obsolètes reviennent en surface au nom de l'hypocrisie et de la trahison maanaam l'immoralité de la politique de l'État à pair franc-maçonnique veut que ceux qui savent doivent se plier à la règle tyrannique ont l'obligation de clouer leur bec et se taire pour garder leur place au soleil ndax Macky loolu def te loolu yàgg naa ko bind à maintes reprises dans mes nombreux articles qui sont toujours visibles sur internet ndax reste plus que jamais de marbre maanaam le comportement de l'énergumène négationniste de son rang nga xam ne comportement mi yooyu sont compatibles maanaam à ces agissements récurrents ndax lu jiwoo jeexul jógu fi ndax koo xam ne dangaa ñëw au pouvoir par l'esclandre de ces milliards sortent de terre kooku noonu rek lay mën a gouverner maanaam Macky Sall dafa mas a nekk le réfractaire à la démocratie qui est venu au pouvoir par l'esclandre de ces milliards yoo xam ne peut qu'agir de la sorte en toute logique kon mbir mi bu ñu ko seetloo ba seetlu ko rien n'est nouveau nga xam ne mbir mi nekkut en tout cas pour man nekkut une surprise pour moi ni un scoop te loolu day confirmer ma ligne éditoriale sur le traître incorrigible mu le voyou de la République scandaleuse et ses ratonnades inflationnistes en cascade avec sa bande de faquins alignés n'ont rien à envier à la communication de Goebbels qui fut ministre de la propagande du Reich ndax Macky ci loolu la ma sa nekk ci leneen kon noonu wax ci li nga xam ne mooy coolu tey te loolu mënuñu koo ñàkk bañ wax ndax lu jiw wa jeexul jógu fi li nga xam ne daal moo ci nekk nan wax ci wax ji ndax kii dafa bew te dafa fuuy te Macky maanaam li mu wax mooy Ousmane Sonko face à Pape Alé Niang nga xam ne vidéo boobu dañ ko supprimer par qui et pour qui en tout cas man personnellement xam naa Macky Sall xamoon naa ne muy Macky Sall day utiliser la dialectique macartiste j'ai eu le réflexe d'enregistrer une partie de l'interview
de Pape Alé Niang bi nga xamné daf ko accordé à Ousmane Sonko muy le samedi 2 novembre 2019 ndax Macky ci loolu la nekk mësta nekk ci leneen li nga xam ne daal moo ci nekk nanu seet mbir mi maanaam nañ ko gën a gëstu seet ko léegi danaa ci indi tuuti ay leeral ndax am na lu ma ci enregistré ci loolu nga xam ne Ousmane Sonko wax na ko te presse bi noppi nga xam ne dañoo dindi affaire bi kon nañ ci déglu tuuti rek quelques minutes maanaam nañu déglu le leader Pastef nga xam ne dañ ko catalogué de régionalisme kon su fekkente ne bii ne kon Macky Sall lu mu doon et sa gouvernance ethnique et son écosystème d'apartheid nga xam ne vote d'appartenance ci la masa nekk ak régionaliste ne de ko Bandoum plus qu'un village entier portant les mêmes patronymes particuliers bien sonnants maanaam Macky day utiliser ce que l'on appelle la démocratie familiale kon les radars à géométrie variable sont-ils aveugles, sourds et muets mel ni que mbir mi tout dépend de la tête des clients au bon ou mauvais endroit kon nañu déglu li nga xam ne moo ci nekk nga xam ne Sonko wax na ko nañu ci déglu tuuti quelques minutes. Voilà kon na ko déggandoo xam ngeen ne wax jooju ñaaw na maanaam wax jooju nga xam ne finalement dañoo coupé affaire bi kenn xamut kan moo coupé vidéo bi kan moo ko war a coupé ku dul YouTube man de loolu mooy sama ci gis wala Macky Sall moo leen yónni wala keneen moo leen yónni kon boo gaañi maa ngi leen di jox rendez-vous ci sunu émission buy tuddee xew-xew réew mi ñu leen koy defal talaata bu nekk à travers les ondes de notre radio Sunu Kër FM la première radio panafricaine nek ci Los Angeles muy sun radio exceptionnel bu mag bi de renommée internationale merci jërëjëf